asalaamaaleykum mbokk internet yu Wëndeelu TV képp kuy seetaan chaîne bi di Wëndeelu TV ñu ngi lay nuyu di la bàyyi xel Sénégal ak bitim réew tey nag showbiz la ñuy waxtaanee ndax fi ñu toll nii showbiz ñëpp xam nañ ni actuellement moo nekk au devant de la scène li ñuy waxtaanee nag bari na mais kiñ koy waxtaaneel ñu toog ak moom di ndaanaan bu mag ñu koy wax Idaly Sène Idaly nag ñu ngi ko xamee ci Wally Seck di faramaaren bu rëy nekk au cœur du showbiz di show businessman Idaly ñu ngi lay nuyu képp kuy seetaan Wëndeelu TV mu ngi lay déglu. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna maa ngi leen di siyaar Pascal maa ngi lay siyaar taalibe Serigne Saliou bi di siyaar képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Wëndeelu TV site bu mag bi nga xam ne information yu baax lay joxe saa su ne di leen wax rek émission bi nag chaque lundi à 17h incha allah fii la ci Wëndeelu TV lépp luy showbiz incha allah nañ ko partagé ak ñi nga xam ne ñooy seetaan Wëndeelu TV. noonu lay demee noonu ngeen koy gisee chaque jour chaque lundi Idaly Paso Pascal ci Wëndeelu TV. showbiz képp la ñuy waxtaane lépp lu xew ci showbiz xaar leen ko tey nag Idaly gannaaw bañ nuyoo ba noppi Idaly ñëpp xam nañ ne lépp lu la tax a jóg showbiz la jamono yi da nga raaroon ñu gis la nga jël avion li waa ji naan laal naa aluminium bi fan nga nekkoon Idaly. waaw Pascal maa ngi sant yàlla bu baax di jul ci yonent bi waaw macha allah coow li bëri woon na Idaly dem na affaire yooyu mais sant yàlla Idaly nee naa leen waxuma la avion. mais man dinaa wër àdduna ci kàttan yàlla man waxuma yemuma rek ci benn yoon lay avion man Idaly mu Serigne Saliou l'ami de Wally Ballago Seck 100% 200% ci kàttan yàlla ak sama liggéeyu ndey ci barki Serigne Saliou dinaa wër àdduna ci kàttan yàlla ak avion man gëm naa loolu Idaly coow li nag bëri woon na xam nga Idaly moom daa weex dungu macha allah man comme man maay xatu woykat bi comme woykat bi macha allah lu ñu wax ci moom rek kilo xamal ne man libre ba maa koy jël noonu la demee. voilà waaw noonu la parce que Sénégal lañ ne dëkku rumeur la dëkku wax loo xamul la mais bon loolu c'est pas important taalibe Serigne Saliou boo ko waxee dara jomb la Idaly Sène di ànd ak Wally Seck dara jomb la parce que dimension bi artiste bi am tu vois gis nañ nag événement bi xewoon muy Zénith bi nga xam ni mooy Zénithu Sidi Diop Zénith bi d'abord dama bëgg ñu ñëw ci avant préparation bi lépp li ci xew communication bi Sidi Diop wër na artistes yi Sidi Diop dem na ci Wally am na kàddu yu mu ko jox wax ko ba yëkkati koppar sax jox ko koppar yi ba mu ko koy jox am na lu mu ko wax ne ko am lii jënd ci yére yooyu yëpp avant Sidi préparation bi ci communication bi ba tey dem na fii ci benn chaîne du TV5 di chaîne tubaab yi def fa interview mu am ay rumeur ba Wally posté ko mais poste bi dañ gis ni yàggul après dafa ko effacé waat yooyu yëpp dañu bëgg nga ñëwal ñu ci tàmbali communication bi démarche yi Sidi Diop def yëpp ba juste avant daal. waaw di sant yàlla bu baax a baax di jël bi xam ne rek comme rek ci Sidi lay njëkkee suma rakk la suma nit la donte du sama xarit parce que xarit yombul benn xarit laa am muy Babacar Diaspora mais ñeneen ñëpp peut-être ànd laay def ak ñoom mais Sidi suñu rakk la. lii mu dem tey Paris fële ca Zénith ba yàlla may ko fa ndam tey ndamu Sénégal la ndamu sénégalaise la mais itam nii la mënoon demee xam la moo tax parce que dafa jubut événement dem ci ñi nga xam ne ay kilifaam lañ ay papaam lañ mu dëkk leen loxo ne leen ñaanal leen maa ngi dem xara ji te damaa bëgg am ndam ñu ñaanal ko ki ma ci cité tey rek tey muy sama xarit sama patron sama président Wally Ballago Seck la centre du peuple gis nañ ne en fait bi mu demee ñëpp amul benn bruit mais bi mu demee ci Wally Ballago Seck la affaire bi def benn étincelle boo xam ne àdduna yëpp a ko daj kon tey macha allah tey ndam li si di am tey fële ca Zénith ndamu Wally Seck la ndamu Youssou Ndour la ndamu Pape Diouf la mais ndamu àdduna yëpp la mais Wally dafa am lu mu ci def lu bëree bëri maa ngi remercier Maradio Subatel après naa ñëw ci moom sax parce que ndam li lépp dama ne man Sidi amul ndam Matar moo am ndam moom la musique fay tey macha allah kon di wax ne Sidi loolu mu def wër gaa yi dem loolu la war a def parce que loolu moo ko may tey lii macha allah parce que xale boo ñëwee ci ay mag ñu njëkk la ci maanaam ci métier da ngay ànd ak ñoom taataan leen pour am dara noonu mu def loolu la waroon def bu yàgg mais def ko yéex a def mais nag ci sant yàlla comme xelam ñëw na ba mu ànd ak grand Maradio Subatel mu teete ko ak staff bi digal ko loolu dañ ciy sant yàlla. waaw allez-y waaw non en fait si sa biir wax da nga ne yéex na ko def benn ñaareel bi mooy
dem na fépp amul coow mais bi mu demee ci Wally la am coow te Wally def na ci lu bari Wally lan la ci def ak lan moo waral coow loolu lépp ci. non li waral coow li mooy Wally mooy coow ku nekk xam na ne Wally duñ toog 2 semaines te amul coow musique moo ànd ak coow xam nga li muy def ci showbiz moo ànd ak coow Wally bu coow amul ci showbiz xamal ne showbiz du dox dem na ci fépp yow te nga si dem na fépp mais est-ce que am na benn bu bruit moom mais bi mu ñëwee ci Wally le centre du peuple nga xam ne moom la mboole àdduna bëgg dafa am coow. dëgg yàlla dëgg la. voilà ba pare boo déggee ma ne en fait Wally joué na ci rôle bu bare bari maanaam Wally moom mun nitam ba Wally moo fonk doomu aadama bi Wally bi Sidi ñëwee li tax ma ne war na ko yàgg a def Sidi amoon na temps bu yàgg war na ñëw ci Wally mais toujours ñëwul ci Wally benn yoon ñëwul ci kenn dafa toog ci coin di liggéey te loolu lu showbiz léeg-léeg nga dem pour gars yi souvent li ñu lay wax ak li ñuy def du doon benn je comprendre nga te koo xam ne boo ñëwee ci moom da ngay yokk sa liggéey ci musique da nga ñëw côtoyer ko comprendre nga ku mel ni Wally Seck boo ko amee mu ubbi la porte rek gaawal profité côtoyer ko parce que yàlla may na ko bu nee dama ne rek ñëpp déglu ko te bu nee dem leen fee ñëppay dem kon may la Sénégu Wally Sénégu Sidi Diop bi ndamu Wally la ndamu musique Sénégal ndamu Youssou Ndour la ndamu Pape Diouf la mais grâce à Wally Ballago Seck parce que am nga ñëw sànq ci poste bi ba Wally Sidi ñëwee ba léegi ci moom daf koy ñaanal ba pare na ko jógal dem jeunes yi du fii du Sénégal jóg leen ngeen jël seen i kaake dem loolu borom xol bu rafet moo koy def kon Wally am na lu mu ci joué lu rëy rôle bu mu joué parce que man dama lay wax ñu ngi may dégg am na sama xarit yoo xam ne ay fant Wally la ñu ngi Paris bi muy waxee ak man audio yaa ngi fi dañ ma ne carrément ñun naru ñoon dem Sidi Diop mais dinañ dem à grâce à mariage le centre du peuple kon maanaam Sidi def na li mu war a def ñëw na ci magam ne ko lii laa bëgg ñëw na ci kanam ne ko lii laa bëgg donte poste bi aussi itam Wally Seck bi ñu invité Sidi mu nekk foofu def am ay faute yu mu def gars yi di ko critique Wally ak grandeur am ne ko mooy grand frère jël affaire yi poste ko ne ko yow ay woy lañ la toppee du ay français parce que loolu bëggoon na ko andiwaat parce que mu ngi jubal dëgmal bés mu des une journée ñu bugg kaa maanaam andil ay problème ay kéeg yooyu mu tegaat ko ci yoon. mais Idali loolu rumeur yooyu tamit dal na ci Wally dem na ci benn kii émission tubaab France gars yi aussi di ko critiquer ci ay fautes yoo xam ne def na ko. mais dëgg la mënul ñàkk xam nga dañoo nekk ci yoon te àgguñ fi ñu bëgg a àgg critique mënul ñàkk ci àdduna faute mënul ñàkk ci àdduna man mi damay def wax boo xam ne damay def faute souvent mais dama koy effacer continuer waat sama yoon xam ne dinaa àgg fa ma jëm loolu moo tax Wally posté ko pare ne ko continuer sa yoon bu la kenn déconcentré parce que tey Sénégal yi ko bëggoon déconcentré ci li nga xam ne moo di jeunite bi ci faute boobu mu def moom Sidi Diop te faute mënul ñàkk parce que Sidi Diop jàngul noonu comprendre nga mais mu ngi ci yoon dina gën a defarwaat te Marajo Subatel mi ko yor macha allah tey am na ndam ci musique sénégalaise bi parce que tey li mu def dafa décentraliser Sénégal yóbbu leen Paris parce que li mu yóbbu tey ci ay nit vraiment gàcce nga la Marajo Subatel musique vraiment tey gaynde la wane na musique bi incha allah li ma bëgg ak naa fa àgg te incha allah dama fay demee ak jom ak fit parce que li muy def mënu ko Matar en fait da ci perte mais gagné wu ci mais ndam la bëgg Matar mooy koo xam ne dafa bëgg ndam dama koy féliciter tey li mu def vraiment am na ndam jeune it yal na ko yàlla defal jàmm mu gën a continuer incha allah ëllëg bersi incha allah. amiin Matar ñu ngi koy féliciter aussi de passage et puis di ko nuyu vraiment jàmbaar la macha allah jàmbaar la Idali lan nga gis ci bersi bi réussite du moins ci zénith bi réussite nga ci gis ndax nduroo ndaak bersi zénith yi fi daan am. yu mel ni ay yu Pape Diouf wala ay Wally wala je sais pas. jeune bi nag réussir na du ma fenn réussir na parce que gis naa image yi seetaanu ma ko man direct mais après parce que dafa ko ma jàpp après laa gis image yi ñu dagg dugal ko TikTok yooyu ma gis ne vraiment am na nit mais seetu ma ko seetaanu ma ko intégralement mais xam naa ne réussir na comprendre nga mais nag pas mënul bokk ak yeneen berti yi fi am mënul bokk ak Pape Diouf mënul bokk ak Wally Seck parce que artiste duñu benn comprendre nga tey def na jeune yi barki démb la coow li jeex na instant yi déggatoo ko bu doon benn Wally Seck la fii ba 1 mois da ngay dégg coow li toujours yéen internet du ngeen toogat yéen ngi def interview fii parce que woykat day joué ci nit ki daal comprendre nga parce que Wally c'est un star planétaire tey bu doon tey moo dem Bercy tey def fa lii tey waxatuñ ko bon 1 mois dañuy waxtaan ci Wally Ballago Seck mais tey instant yi commencé Bercy bi commencé naa fay kon déjà woykat du ñu benn d'accord réussir na ko 100% mais maanaam dafa am ñu gën a mën a showbiz. mais kon maanaam su ma déggee sa yow Wally niveau bi mu nekk Sidi Diop yeggagu fa. non mais bien sûr yeggu fa kay yow mi Pascal xam nga ne yeggu fa non boo xoolee ku xam musique quoi ku xam showbiz xam musique waxuma showbiz musique carrière artiste nga xam ne ñoom ñaar carrière du benn Wally daf ko raw 10% la ko raw instant yi boo xool comprendre wala lu ko ëpp niveau yi du benn
Wally def na ay album international Sidi Diop deful album international Sidi Diop bëriwul ay album il se comprendre nga ay single la gën a bëri. palmarès yi bokkul quoi. bokkagul mun na nag peut-être na liggéey bu liggéeyee yoon bi mu aw nii man nangu naa mu aw ci respecté Wally respecté artistes yu mag yi pour dem ca kaw. mais par exemple kii di Wally kii di Pape Diouf bu dee niveau bi ñu nekk Sidi bu dee 10 pas moo ko dese pour mu yegg fa bu dee 10 pas la moom ñaata pas moo ko dese pour mu yegg foofu si ñoom. moom Sidi. pour mu tolloog ñoom. moom pour wala est-ce que sax mën na tolloog ñoom sax. non mën na tolloog ñoom wala mu raw leen xam la moo tax lépp liggéey la te Sidi xale la mu ngi ci yoonam comprendre nga mën na tolloog ñoom wala mu dem ba raw leen mais lépp rek liggéey la. comprendre nga ak waxtaan sa staff xam fi ngay teg sa tànk ci musique parce que showbiz dafa grave mën nga liggéey benn 2 ans cartonné benn 1 mois yàqal la nga sey dootoo bokk benn yoon showbiz moo mel noonu. mais li ma jaaxal li nga wax ni dëgg la showbiz la mais li ma jaaxal Wally day coow lu mu ngand affaire bi day gën a da koy gën a yëkkati maanaam coow lu mu am ngand coow lu bari jaar na fi ci deru Wally mais teewul. day gën a avancé mais loolu nu mu demee noonu. loolu xam nga lan la. Wally moo nekk loo xam ne loolu mayu yàlla la ba pare teg benn ba pare moom mi ko yàlla may dafa xam ne yàlla moo ko may lii mu respecté ko comprendre nga téye ko loolu moo tax Wally mu coow mën na gëni coow lu ngi ne am na fi Wally ëmb na kese la déggul wala Wally wasin na je comprendre nga mënoon na kenn bu xamoon ne yàlla moo ko yëg tey mu koy wone wala mu koy def wala mu koy jaay du ko def day xam ne yàlla moo ko def li mu doon mu respecté ko loolu moo tax coow lu mu rëy suñu borom ànd ak moom fayal ko lépp coow li. mais ba tey Idaly damay ñëwaat ci avant Zénith bi préparation bi dama dégg ci source yu wóor ñu ne Sidi Diop seeti bi mu seeti Wally showbiz la man mii interviewé nañ ma dëggal ko ma ne effectivement Sidi Diop seeti bi mu dem seeti Wally showbiz la mënuñ ko tuddee leneen lu dul showbiz qu'on se dise la vérité. comprendre nga maanaam nekkuñ ci làmb nekkuñ ci politique showbiz moo tax mu seeti ko showbiz bi mooy lan li ko ëmb mooy Sidi dafa am événement bëgg jaay événement bi par tous les moyens day dem ci waa te pourtant mook Wally am na ñu ngi doon wax que ni jubóowuñ dañuy rivalisante ainsi de suite tu vois donc te dégg naa ni c'est loo xam ne la lu ñu organiser la fexe ba organiser ba yóbbu pour gis Wally loolu da nga koy dëggal wala da nga koy dindi. man damay dëgg mi nga xam ni da nga jege Wally te yow. non si jege nga Wally. jegem Wally mais li may wax rek mooy Sidi peut-être ñu bëri na ne showbiz la mais Sidi moom ci boppam jàppewu ko showbiz parce que gëmewu ko te du ko jàppee showbiz parce que bu ko jàppee showbiz day yàqu te bu yàqoo carrière musique am dina xaw a sooxe tuuti parce que nee naa la. kuy sa papa ci milieu bi kuy sa baay ci li nga nekk da ngay ñëw côtoyer ko benn jour bu mu tax nga ñëw côtoyer ko donte d'accord naa ne da doon jaay événement parce que tey jaay na événement bi ci côté Wally ci côté Pape Diouf ci côté beneen ba réussite mais bu mu tax ne tey réussite naa tey naa bàyyi am naa léegi li ma bëggoon am non subaa ngi fi day engagé Bercy day engagé feneen ak feneen te bu boobaa ñii ñoo koy may doole muy mariage le centre du peuple ak grand mi frère am yi kon bu ko jàppee showbiz moom nax na boppam te xam naa ne Sidi sama rakk la ko jàppee showbiz te xam naa ne peut-être am na yoon bu mu nekkoon mais teggi na ko aw yoon bu baax bi parce que te xam naa ne bu ñëwee dina gën a jàppaat Wally Ballago Seck ñun tam nañ ko gën a jàppaat. loolu nga yaakaar yow yaakaar nga ni Sidi Diop ñëw na ci Wally man personnellement man xam nga ni man du man lu ne ci man laay wax man biñ ma laajee dama ne leen showbiz la. Matar Diop day showbiz Sidi Diop day showbiz moo ko yóbbu foofu man loolu sama ngëm-ngëm la te loolu laa gëm te ba tey loolu laa gëm léegi nag ndax day am suite bu dee par exemple supposons yow bu dee showbiz la est-ce que dina am suite bi lan lay doon ndax moom day continuer di côtoyer Wally wala moom day reculer ba leneen amaat mu demaat comme ni nga ko defee. pas ay côtoyer Wally Sidi dafa nekk ci yoonu boppam carrière musique am moom kese di xuus di dem mais dafa am loo xam ne daf koy jëli ci Wally yokk ko ci musique am mais waxuma mu côtoyer Wally comprendre nga parce que magum jëmm la xam na fi muy dem te ko yor grand frère la Mara Diop suba teel xam na showbiz xam na musique comprendre nga mais li may wax mooy respect bi mu doon jox Wally instant bi mu bëggee dara na ko continuer su ko continuer wul wax naa ko ci benn émission su ko continuer wul yar bi sori wuñ wala déggoo ma
barke alxuraan xam na ma baaxee bugguma sax nga di waat ci suuf bi rek yooyu. yar ban yar. dama ko raxas ba mu set ma denc ko. mais dama ne non waali nag non déglu ma non Ida yow xam nga. Sidi Diop félicitations mon grand frère Matar Diop Subatel PDG Subatel musique am nga ndam ci show bi am nga ndam ci musique sénégalaise bi li nga def ku ko rafetluwul barke alxuraani karim doo gor ku ko rafetluwul sa xol baaxul. non gentleman nga parce que gentleman muy reconnaître li nit def positivement tu vois mais yar bi ngay wax man yar mais yow fii kenn du fi bàyyi ba yar ay yar ak yooyu kenn ku ne da nga tracé sa yoon et puis xale màgg na xale lu mu màgg fekk fi baayam Zénith la Wally dem na Zénith waxuñu grand Zénith bébé Zénith lañ wax ku wax bébé Zénith Zénith yow lu wax bébé Zénith lañ wax n'est-ce pas bébé Zénith mooy bébé Zénith ah waaw papa Zénith dañu fi nag papa Zénith mu ngi fi kuy papa Zénith Maria Sine la centre du peuple waaye Sénégal ñëw leen Idali mi mais Idali bi attends sama xarit la du sama xarit sax mais sama rakk la comprendre nga mais dama la mooy bébé Zénith Youssou Wally Ballago Seck mooy papam ci Zénith bi mooy papam ci lépp comme moo ne Wally rek wax naa Youssou Ndour wax naa ñoom ñëpp parce que kooku moom waxuma la papam maamaat la est-ce que comprendre nga encore Pape Diouf mais dama la Sidi yoon bi mu aw barke alxuraan dama cee bëgg bu ñëwee ñu neexal ba mu neex almadi mu commencé waa li mu doon def ñu commencé li mu doon def. bu déconné ñu génne karawaas. soriwul dañ ko denc ba mu kii soriwul moom kay nii rek non man sax naa jurus nii rek parce que dama jërus parce que Matar Diop Subatel li mu def dafa rëy li mu def ci dafa rëy parce que tey ñu bëri dañoo waxoon ne mënu ko ñu bëri ne du réussir mais gayndeem. loolu ay wax la rek parce que Matar def na fi lu ne. waaw def na fi lu nekk ku yóbbu Baaba Maal Zénith yóbbu Viviane yóbbu Pape Diouf yóbbu Wally Seck yóbbu Sidi Diop. bébé Zénith jaaxalu la. bébé Zénith jaaxalu la yaakaar naa muy 5 artistes Matar gàcce ngalaama sérieusement man damay wax barke alxuraani karim gaynde la ci showbiz bi Matar. ok Matar félicitations léegi dama bëggoon a xam par exemple Sidi Diop lan la ko Zénith bi mu jóge lan la ko mën a yokkal ci carrière am. waaw gis nga bu amee staff bu baax moment bi bu ñëwee bu amee staff bu baax déglu leen déglu Matar Diop Subatel barke Seexul Xadim bu ñëwee day nekk au top day yéeg barke Sëñ Touba xam nga Sidi bu ñu ñëwee Wally Seck duñu fi tudd keneen Wally Sidi nga ciy teg doo tudd keneen ci artiste yi loolu yàlla moo ko def kon bu ñëwee góorgóorluwaat macha allah. mais dañ ko liggéey de loolu. waaw mais liggéey la moom laa lay wax showbiz bi ma lay wax loolu moo ko indi. mais mooy li ma la wax sànq rek liggéey la laa mais liggéey boobu mu néew yoon boobu ba mu liggéey ba mu andi fii su ko teggee bu ci teggee virgule rek du baax ci moom nga ci góorgóorlu respecté ñëpp aw yoonam day am carrière bu baax Sidi mën na woy dafa mën a woy. déglu nga albumam bu bees bi avant muy dem Zénith. Xadim dafa mën a woy billa gëj naa déglu Sidi album bi laa ko dégloo ba Wally ñëwee suñu patron suñu lépp ñaanal ko. ñu def ci yoon ba laa commencé. mais Wally dafa pourquoi demul ci Zénith bi et puis dafa tëgg même jour bi aussi. non xam nga waaw da doon tëgg même jour xam nga Wally mënul dem mais li mu def moo ëpp dem wax na ne dem leen jàppale sama rak loolu mooy Wally dem na tey Wally mu ngi fa woon parce que Sidi micro bi yoree Zénith du wax ñaari baat ñette tuddul Wally kon xam nga ne sentir na fa Wally ba jël benn yére sax ne Wally la ko jox ci kaw chaîne bi ñëpp di ko gis kon kooku sentir na li ko Wally defal moo gën taxawaayam. dafa mel ni Wally taxaw na fa te jour boobu Wally da doon tëgg encore fële ca Allemagne parce que Wally date dafa artiste rek dañ koy moom xool benn date promoteur mooy xool datam jël ko mais tey xaalis mu dem mais mel leen dem na tey Zénith nee naa la fa Wally dugal ci ay nit kenn xamul nu mu toll parce que Seexul Xadim Wally lu muy waajal actuellement. waaw mu ngi xam nga mu ngi tourné instant yi jeexagul le 5 ñu ngi fële ci Bilbao le 6 ñu ngi Bruxelles muy tourné boo xam ne ñëpp a teg seen bët macha allah Europe yëpp a kontaan parce que diaspora dañoo namoon Wally mu def tournée boo xam ne presque 15 jours la muy tournée boo xam ne dafa ala daw mais macha allah mais aussi mu ngi waajal lu rëy au niveau Sénégal instant nii xam nga anniversaire romb na ñu annulé ko parce que affaire yi fi amoon ak yooyu mais ñu ngi waajalaat incha allah la 6 bu ñëwee ñu ngi waajal lu rëy Sénégal. kii mooy Idali Sène waaw loolu maa ngi ko bëggoon moom maa ngi ci bëggoon ñu wax ci parce que Matar yóbbu na Sénégal yëpp
waaw Matar moo ne li Matar li mu def dafa rëy ku ci am jom ku ci am ngor man laay wax de barke alxuraan karim ku ci am ngor ku ci am jom barke Serigne Saliou Mbacké del si waatal Sénégal parce que boo jiyee Matar ngor boobu rek yàlla dina wërloo àdduna man de ku ci daw wax dëgg yàlla man du ma kontaan ci yow parce que Matar dafa yor label te loolu mu yóbbu ay nit ñuy daw loolu baaxul ci labelam kon maa ngi ñaan yàlla ci barke alxuraan mi nga xam ne moom lépp am lépp yàlla na suturaal Matar Diop suba teel ba kenn du daw wala ku daw du am benn fuite boo xam ne ëllëg day bëgg a déposer ay visa mu koy jafe parce que Matar gaynde la wax dëgg yàlla ku dee ak sa bàmmeel gaynde la kon naka gaa yi respecté parce que lii mu def tey ñi mu yóbbu ñuy tey barke alxuraan amul kenn ko ci amal njëriñ mais juste rek daa mën nitam mais amul kenn ko ci amal njëriñ kon gara Matar Diop suba teel gàcce ngalaama ñi ñu yóbbu itam nañ am jom ñëwaat toogaat déposé waat seen i kii. ngàcce ngalaama Matar Diop suba teel félicitations à Matar et à Sidi Diop kii mooy Idaly Sène Faramareen bu mag bi doomu nday Wally Seck waaw kon gaañi Wëndeelu TV nii lay demee seen ak seen xarit Passou Pascal kii mooy Idaly saa su ne désormais lépp lu xew ci showbiz lu yëngatu ngelaw lu ndaw sax bu naawee danañ taxaw waxtaan ci maak Idaly mu wax jox ma wax jox ko mu wax Idaly looy tàggoo. waaw di sant yàlla di julli ci Yonent bi di wax Wëndeelu TV ak noonu seen site la macha allah abonné leen partagé di xaar ay vidéo yu tàng jëpp ci showbiz bi incha allah te nee naa leen incha allah tous les lundis à 17h Wëndeelu TV ak émission bi macha allah lépp luy showbiz di gërëm ñëpp di sant ñëpp te li wax sànq nag Idaly Faramareen 100% 200% Faramareen engagement 100% ak Wally Ballago Seck à vie ci côté showbiz du ñu cuubu benn yoon jërë ngeen jëf. Coow showbiz émission Coow showbiz ba beneen yoon jaajëf chaque lundi avec Passou Pascal jaajëf.